mu fab nag tariqa bi taxawal ko taxawaayu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu daal di fab nag tariqa bi taxawal ko taxawaayu na Muhammad taxawaale woon sariya. ndax képp ku génn koo dajeel rek muy yow ngay moom. ndax képp ko dajeel muy tijaan moo xam fu mu dëkk fu mu jëlee ngay yow muy moom. koo dajeel it mu di jullit ak tariqa bu mu mën a nekk ndegam namp nga ci Cheikh na Ahmed Tidiane ba doyal sëkk soo roofanteeg moom loxo rek sa bopp nga jox loxo ba bëgg a teqalikoo moom. képp koo xam ne dajeel nga ak moom itam mu di jullit ndeyam sag namp ci Cheikh feral luñ la te fer jotul kooku boo ko roofee loxo day mel ni sa loxo boobu sa bopp nga ko jox. jaamam bu doya dem bi. nee na jaamam bu doya dem bi. ñu di ko wax Seydil Hadj Malick. ñu di ko wax Maulana Seydi Hadj Malick. ne ñaari jullit. nee na ñaari jullit. suñu daje. buñ dajee. saafante nii asalaamaaleykum jiitu. asalaamaaleykum jiitu. musaafaha tabbi. joxante loxo dugg. kuy sa sëriñ tabbi. nga daal di ne yow kuy sa sëriñ. wala ban tarixa nga nekk. wala nga yemule ci nuyoo ndax ne borom ban tarixa nga nekk. roccil sa loxo seytaane tabbi si ne ba beneen yoon. ne Seydi Hadji Malick ne na kuppe leen gaaw daw seytaane dugg si na ba beneen jamono.